dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News mbokkee ndax natu AGT News dal leen ak jàmm Maître Ngagne Demba Touré am na rôle bu am solo boo xam ne joué na ko ci projet bi ñu daal di koy taxawal ak ñu daal di koy jëmmal ay mag yu bokk ci système bi ñoo xam ne kenn xamul lu ñu doon def seen kéemtalaay kattan ngir dénigrer Ousmane Sonko ak ñi mu àndal moo waral moom moomulee ndaw la waaye bëri xam-xama am taxawaay bu mucc ayib itama nekkoon ci fatt fépp ba rek képp koo xam ni yàq moo la taxoon jóg doon jéem a gàllankoor projet bi moo jóg wan képp kuy sénégalais ne li ngay woote woo amul gëmoo ko ay intérêt moo ci nekk système bi ngay liggéeyal la loolee moo waral moom musul may dara Maître El Hadji Diouf moom moomee nga xam ni ruube plateau yi la nekkee woon wax mu ëpp la làmmaña waaye Maître Ngagne Demba Touré da koo fekk ci géowam boole ko nag ak xam-xam ci li muy wax lu mu wax du ci jaaraat ndax dafay leer nañ ute ak Maître El Hadji Diouf mi nga xam ne ci tâtonnement la dëkkee lépp rek ngir jéem lëndëmal sénégalais yi lu ne mel moo waral seen jàkkaarloo ba woon ca TFM tàngoon na jër dem nañ sax ba nga xam ne moom Maître Ngagne Demba Touré kanamu ñëpp da ko xamal ne errement yi ngay defa étudiant yu première année sax defatuñu ko loolu yëpp di gën a dëggal ne Maître El Hadji Diouf ruube la nekkoon ak jéem ñëw tuur lëndama bu mbir yi naree métti mu yëngal plateau bi indi fa coowa waaye lu ni mel Bouba Ndour itam bàyyiwu ko ci ndax nag xamaloon na ko ni li ngay def dàqoo ko kenn buñ la joxee cër danga koy delloo loolee moo tax dañuy teewluwaat Maître Ngagne Demba Touré réaction ba mu amoon ca digganteem ak Maître El Hadji Diouf ak itam réaction bu Bouba Ndour ca bés boobule bu leen fàttee aimé vidéo bi partagé ko ngir ñu bëree bëri daal di ci mën a jot. viol du crime. déglu ma trafic de faux médicaments du crime. trafic de drogue du crime. réparation déglu ma. il est nul. mais waa d'accord merci. non franchement vous êtes nul. dama nul. crime égal rey. dama nul. man mi la franchement vous êtes nul. man mi la jur. crime mooy rey. 35 juróom kenn man ñaan naa yàlla am beneen papa bu di ngay raam di ngay raam. munoo ma jur. di ngay raam. j'étais maître stage juridique. et après xamoo tous. jërëjëf. errement yi ngay def nii. Sonko ni mu nulaaree stagiaire à l'école au CFJ ne le feront pas. Sonko ni mu nekkee c'est nul. nekkuñu fi pour nekk ay. manquer non seulement nous manquer de respect mais manquer de. non dama ne non dama ne dañuy non waxuñu loolu. non mais waaye mais non dama ne. dañuy wax comme mais ça fait une heure de temps ñu nekk fi nga wax. Maître s'il te plaît maître. non damay nangu micro bi. non micro am la wax moom mais non maître dama juum maître waxul sa micro maître sa micro la wax. mun naa waxal sama bopp. maître micro am la wax waxul dama ne dama encore ma bamtuwaat ko man si sama àddina yëpp du ma la mës a manquer de respect dama ne mënuñu toog fii pendant une heure et demie de temps ñu croiser seen bras ngeen toog fii di wax te ñun duñu wax. su fekkee ni loolu mooy kii defal dàq. non mais xoolal mais. wax na ñaari yoon bu jeex ngeen wax. waaye mais lu jar wax mais xoolal sénégalais ñooy. mais sëy yi ngay def bàyyi ko waaye. ay taxaw di fëgg ay taxaw non du napp. mais munoo fi napp kenn. mais munoo fi napp kenn. non ñun de jamono di fëgg tàll ay kii. bàyyi kii wax. bàyyi keneen wax. ça fait très une heure de temps ngeen di wax. mais di fëgg di kii. mais bàyyi sëy yi nga nekk nappoo ñu de. munoo fi napp kenn. dama lay wax de ngeen fëgg tàll bi di yóbbu di non dëgg la ça veut dire quoi bu fekkee taab ñu fëgg taab non ay kilifa ñoo fi nekk yow mais non mais merci mais ay kilifa ñoo fi nekk comme yow arrêté waaye foog mu arrêté di sànni ay feuilles di kii looy sànni ay feuilles di kii nii waaye xam nga fii ay góor yàlla ñoo fi nekk comme yow waaw d'accord xam yow yaay rek la ñu rek foo ko yóbbu rek ñu fekk la Sénégalais yi seen xam li nga def non dëgg et puis il parle de son micro xam naa mais non je retire mon micro ma dem waxul sa micro yow lan laa doon wax fu mu ko nii la doon demee saa su nekk diggante Maître El Hadji Diouf ak képp koo xam ni da ngay débattre ak moom ci plateau yi moom moomule bu amatul argument day indi coow warante gu dul jeex ngir mën laa xas tuutil la noonu la ko doon defee saa su nekk surtout nag jëmale ko ci Ousmane Sonko daan def ay jugement de valeur yoo xam ne moom daf cee tuuti loolu yëpp nag ñun dañoo jàpp ni aw missionnaire la woon doon xeexal système bi nekkoon ku ñu yónni ngir jéem a gëmloo Sénégalais yi ne Ousmane Sonko mile du ko baax moom ak ñi mu àndal waaye nag ñoom lu ñu fàtte woon mooy Ousmane Sonko ñi mu àndal du kenn ku dul le peuple sénégalais askanu Sénégal ñoo ko gunge askanu Sénégal ñoo nekkoon ak moom askanu Sénégal boobule tey ñoo taxaw fas yéene ànd
ak moom ci pouvoir bi ñu ko dénk ngir nag lépp daal di leer suñu ay milliards ñu xam fu mu jaar ñan ñoo ko jël lan la ñu ci def bu ñu te noppee nag justice daal di def aw liggéeyam bu kenn ne fayantoo da cee am ba ñu koy jël kenn neexalu leen jamono jooju am na ay sénégalais yoo xam ne ñi ngi nekkoon ci ay jafe-jafe yi koppar yooyu mënoon naa jëm ci ñoom ci wàllum lekk ak naan ci wàllum mbay mi njàng meeg njàngale mi wérgu yaram loolu yëpp nekk ay coono yoo xam ne ñun askanu Sénégal daal di nañ koy dund kon nag reddition des comptes faw mu daal di am te nag nañu sant yàlla bi ñu débarrassé woo ci ñenn ñi nga xam ne dañ daan nekk ci plateau yi di jéem a liggéeyal système bi ñoom ñëpp kenn sañatu la génn kenn sañatu la wax ndax yaa ngi xalaat ne boo ko defee mën nañu laa woo laaj la li nga am foo ko jëlee alors que nag bëri na ci ñoo xam ne ñu duggee ak ñoom ci lu ni mel moo di seeni ay nelaw jeex na coono lañ nar a dëkkee am na nag ay mbir yoo xam ne mënatul am ci plateau télévisé yi léegi xam-xam la ñu fay visé nekkatul arrogance ak wax ju ñaaw loolee ma waral ku ci amul xam-xam na nga dem toog te xam ni foofee du sa place ndax nag nar nga faa fekk ñu compétent ñu xam lu ñuy def xam itam fi ñuy teg seen tànk lu ñuy wax dañu koy teg ci lu leer lu ñu ci tâtonné te itam lépp rek dañ la ci indil ay preuve à l'appui kon nag loolee la maître Ngagne Demba Touré defoon maître El Hadji Diouf wan ka ne ko war ngaa xooliwaat say cours war ngaa jàngiwaat bien vrai que yàgg nga ci baro bi yàgg ngaa def sa liggéey waaye bu ñu fàtte ne ba jëlee benn nit def ko ci sa xol yéene woo ko lu baax mën naa dem loo doon def loo xamoon loo mënoon lépp nga daal di koy fàtte ndax da ngay concentré wu ci moom lu ni mel moo daloon maître El Hadji Diouf ci digganteem ak le président Ousmane Sonko waaye nag suñu borom bu dogalee faw nga daal di nangu tey Bassirou Diomaye Diakhar Faye est le nouveau chef de l'État le président de la République du Sénégal le président de tous les Sénégalais ba ci moom maître El Hadji Diouf mu bëgg kook mu bañ ko Diomaye mi nga xam ni moom la séqaloon waxtaan émission bu Maïmouna Ndour Faye ba ne dootul wax bu waxee mu wàcc plateau bi kookee tey mooy président wam bu ko mënuta nangu na changer nationalité te xam ne lu ni mel am na lu yàlla dogal kenn mënu ci lenn juróomi at yii di ñëw Bassirou Diomaye Faye mooy dégg président kon nag neex naqari faw mu daal di koy nangu politique politicienne bi fi amoon bu njëkkaan mënatul am ci réewum Sénégal lépp tegee nañ ko de côté jublu ci liggéey sénégalais yi pour convaincre leen faw nga indi lu sut projet bu Ousmane Sonko ak i nitam te nag gëm nañu ne lu ni mel yombatul ci Sénégal ndax askan wi yaakaar bi ñu am wekk ko ci ñilee gëm nañu ne du mës a tas te nag safaan bi bu amoon mooy ne benn sénégalais du gëmati képp kuy yëngu ci lu ñeel wàllum politique ndax nag li ñu gëm mooy mësuñoo am ay njiitu réew yu jubbee ni Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye. AGT News. dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw